cey yàlla man sama yaay xam na lañ ko def sama yaay dafa ñëw hôpital fa la ma fekk ñu ànd dem hôpital mu ne bëtam bi day ruux day metti docteur bi xool ko bët bi xam na la docteur Sénégal ba de barke alxuraan sama bët du yàgg la toj carrément toj ba sama yaay léegi patt bët la yor nii sama yaay patt bët nii bët bee patt. waaw gars yi jaar naa leen bu baax a baax tey moom benn vidéo bu xoroma laa leen di ngir doy waar boo ko dégloo da nga reyaaree bu sonn vidéo bu Mollah Morgun laa lañ di tey Mollah def may faj quoi mais gars yi est-ce que yéen a ngi seetaan Mollah da ngay jàng si moom da ngay ree Mollah daal mooy Mollah Morgun daal nañ leen dem seetaane vidéo bi nga xam ne Mollah Morgun def na ko démb daal laa gis mais non Mollah amul Mollah daal mu nay na non dama leen expliquer li nga xam ne loolu Mollah Morgun wax nañ leen àndandoo dem seetaane li nga xam ne Mollah Morgun wax na ko lan yaa xam ne nag gars yi vidéo baa ñëw de vidéo ku ko seetaan da nga reetaan ba sonn vidéo bu ko seetaan billaahi wallaahi da nga reetaan ba sonn nga xam ne kii moom Mollah kenn du ko toppee dara moom Mollah ku mu tooñ baal ko nañ leen dem seetaan vidéo bi. cey yàlla man sama yaay xam na lañ ko def sama yaay dafa ñëw hôpital fa la ma fekk ñu ànd dem hôpital mu ne bëtam bi day ruux day metti docteur bi xool ko bët bi xam na la docteur Sénégal ba de barke alxuraan sama bët du yàgg la toj carrément toj ba sama yaay léegi patt bët la yor nii sama yaay patt bët nii bët bee patt docteur bi neew fa daan tey de opéré de da ko jël puso bënn ko bët ba tuuru ba jeex tàkk mu ne ko léegi yëgatoo metti mu ne ko déedéet mu xattal ko bët bi léegi sama yaay benn bët la nii la nii cataracte wallahi la azim Sénégal docteur moo ñëw bënn bët ba bënn muy tuuru mu bënn ko parce que daf ne ko rek day metti day ruux au lieu mu opéré ko rek mu bënnal ko bëtam ba bënn ko ba bët ba tuuru ba jeex tàkk ba patt bët la léegi sam même waa gumba léegi benn bët la benn bët di ci góorgóorlu. voilà Sénégal a ngi nii de gis nga Sénégal a ngi nii de lii de moo am Sénégal lii moo am Sénégal quoi boo yoree sa malade sax boo ko yóbbu ci hôpital bi buy waaj a dee sax boo yoroo xaalis duñ ko laal Sénégal moom mel noonu xam naa loolu moom Sénégal kese la yem boo yoree sa malade nii sa yaay bu feebaroon booy waaj a dee nga yóbbu ko hôpital boo yoroo xaalis yoru ngay dem hôpital bàyyi ko mu deewee ci kër gi quoi moo gën nga koy yóbbu ci hôpital muy deewee foofu ngay lijjanti ay kayit ko génnee bàyyi ko mu deewee ci kër gi quoi moo gën nga koy yóbbu hôpital yoroo xaalis duñ ko laal teegu foofu duñ ko laal ba mu dee après génn bi di compliqué Sénégal daal moo ngi nii moo tax borom alal yi ñoom suñu fajoo bi sax te xam nañ li nga xam ne moo nekk ci instant bii nii Macky Sall bu feebar wala doomam feebar instant bii nii Europe la ko yóbbu mu faj ji foofu bitim réew la ko yóbbu mu faj ji foofu mais pourtant moom Macky Sall mën na defar hôpital yi nii ba nga xam ne jaratul sax ñuy génn de dem faj ji bitim réew mais am na moyen yu ko yóbbu foofu ñun néew ci doole amuñu moyen yoo xam ne mën nañ dem faj ji foofu mais mën na ko defar fii nii Sénégal daal lu fi nekk kenn mënu ko wax fii daal yal nañu yàlla dimbale rek yal nañu yàlla dimbale aar ñu am lu ñu suturloo rek jaajëf gaay ci beneen vidéo Mollah daal moo ngi noonu